Man la Aïcha de la Mauritanie, numéro 14, maa leen di jox rendez-vous samedi 3 au stade municipal de Bargny. maa ngi tudd Ami Dabo je représente la diaspora Italie numéro 11 maa leen di jox rendez-vous samedi 3 stade municipal Bargny. man la Babacar dëkk Zac Mbao numéro 4 maa leen di jox rendez-vous nag samedi le 3 stade bu Bargny. man la Nafi dëkk Guédiawaye numéro 3 maa ngi leen jox rendez-vous fee sa Bargny stade municipal. All right. Hello, everyone. I am Sarah, number 12, representing the Gambia in the St. Gala 2019. And I will tell everybody that I am qualified to go to the third round of St. Gala at Stade Municipal Bargny on the 3rd April 2019. Thank you all. man la Aïcha Diaspora numéro 9 maa ngi leen di jox rendez-vous samedi 3 août au stade municipal de Bargny. man la Ndoya de Fouta numéro 1 maa ngi leen di jox rendez-vous le 3 bi stade municipal de Bargny. man la Junior Thiès numéro 10 maa ngi leen di jox rendez-vous le 3 août au stade municipal de Bargny. maa ngi tudd Adjiba Diène Fall di représenter région de Diourbel numéro 7 maa ngi leen di jox rendez-vous samedi le 3 août stade municipal de Bargny. man la Olivia de la Casamance, rendez-vous au salle de Bargny Prime 3. C'est Idi de Saint-Louis maa leen di jox rendez-vous le 3 samedi inchallah au stade municipal de Bargny. Jàkkaarloo ak yéen mën na déglu message bi